ci démocratie Sénégal comme que yàlla may nañu tawfeex ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim day ñaan yàlla ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax ku ci nekk xam ne campagne bi métti woon na mais bëri woon na ay difficultés yu jànkonteel kon bu yàlla dogalee ñu ñëw ba ci bis bi tey ñu jël suñu droit de citoyenneté def ko ci jàmm dañuy sant yàlla baax ni ñu ko tàmbalee ci jàmm mu egg noonu ci jàmm ndax gis nañ ne tey Touba lépp lu ñu doon xaar ci mobilisation pour nit ñi génn vote nit ñi génn nañ kon nañu ñaar rek nii mu tàmbalee nii ci dal mu jeexee noonu ci ak dal te xam ne vote droit la boo xamante ni Sénégalais bu ci nekk daf ko am ginnaaw bi mu ko amee bi mu ko defee dafa war a dem toog këram xaar résultat yi jot mu déglu ko ci jàmm ku yàlla jox ndam li ñu xam ne kooku la ko yàlla jox ñu def félicité ko jàll ca leneen loolu rek moo am solo. ndax signal nañ leen ay manquement ak yooyu. waaw comme ni ma ko doon waxee ci présidentielle yi manquement mënut a ñàkk ndax dëkk bu am parce que dëkk bu am ay 10 bureaux de vote mënuñ koo tëkkale dëkk bu am 610 bureaux de vote mënuñoo tàmbali rek 610 bureaux de vote yëpp di vote normalement loolu mun tàmbale bi muy door a démarré ci diggante 8 heures 9 heures doon nañu wax ne am na bureau de vote yu tàmbaleewul mais fi may wax ni signalé wuñu benn bureau de vote boo xamante ni tàmbaleewul vote ñëpp tàmbale lañu vote mobilisation bi fépp la ci Touba kon niñ ñu ko commencé nii dañu ñaan yàlla ñu eggale ko noonu te Touba ñëpp ñu génn vote ji te xam ne bis bi ëpp na sax ngay toog naan damay xaar ba ngoon ma vote ji ndax diggante bu gàtt du lay tuuri nga ñëw vote dem sa yoon loolu moo gën nga def leneen a leneen waaw kon manquement yi moom jàpp naa ne amoon na bi ñu door tàmbali mais dañuy santaat bu baax di féliciter sous-préfet ak administration bi nga xam ne ñoo nekk au niveau communal bi yëpp di féliciter force de l'ordre yi di féliciter journalistes yi di féliciter ñëpp. ban appel ngay lancer ci wàllu jàmm ji pour nit ñi ko def. waaw ni ma ko waxee rek xam nga jàmm moom fu mu amul dara mënu fa am surtout Touba nga xamante ni boo xoolee liste yi ni mu configuré woo ñun ñi nekk ci tête liste yëpp ñun ay mbokk lañ ñun ñoo bokk lépp kon violence dara jëru ko fi waaw te ku yàlla dogal ne mooy am ndam kooku rek mooy am ndam kon li ñuy wax rek mooy ku ci nekk boo voté nga dellu sa kër nga déglu résultat yi te xam ne violence mënu fi am ndax ministre de l'intérieur jël na ci ay matuwaay yu mat sëkk te jàpp naa ne fii ku fiy jéem a voté violence yow da ngay xaru sax laa wax kon nañ voté jàmm woote si jàmm delluwaat ci kër yi te xam ne fii jàmm moo fi xaj ndax Cheikh Mamadou Mountakha loolu la bëgg bu dee ba tere activité politique yëpp ci dëkk bi xam ne vote lu sacré la mu bàyyi lu ñu voté kon war nañ ko sàmm ne war ne ko li ñu bàyyi mérito nañ ko loolu laay vote si jàmm jërëjëf